أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ñëw ci correction exercice bi nga xamantene mom lañu joxé won ci leçon bi passé. Mu nekkon leçon première leçon bi ñi tambalé série prononciation lettres arabes. Dañ tambalé won ci lettre h ha ak a et c'est comme ni nga waxé won ci xewon né 12 mots ak signification ci français. Premier mot bi ñu wax né signification bi mi ngi nek emporter ñu kay wax hamala ci arabe. Comme bo déglo bu baaxa baax xam né fofu h néw fa a néw fa mais ha mo fa nek. Kon hamala bi fi emporter ci français ha lañ koy bindé mu nek première lettre ci mot bi ni ma def ko mo bindé ko en rouge mais ma souligné ko ni aussi. Kon batu hamala lol li fi emporté ta ha lañ koy bindé. Deuxième mot bi di hajara. Hajara di firi abandonné ak quitté. Kon deug lu bax bo deglo ha jara kon fofu ha néw fa I know fa me ha mo fa nek di première lettre mo bi hajara. Bon mo bobu nonu ha len koy bindé. Troisième mo bi di di firi travailler ni nga wax ci arab amila. Kon bo deglo bu baax xamné fofu ha néw fa ha néw fa me ayn mo fa nek mi première lettre bi aussi. Quatrième mot bi di firi esprit wala am ñu koy wax ci arab ruhun. Kon bo de lo ba xamne fofu ha neew fa ayn neew fa mais ha mo fa nek nga xamne moy dernière lettre bi ci mot bi. Cinquième mot bi di firi faire wala rendre ñu koy wax ci arab ja'ala. Kon bo de lo bu baakha baax xamne fofu ha neew fa ha neew fa mais ayn mo fa nek mi deuxième lettre mo bi ni en rouge. Kon fofu ayn mo fa nek di nga gis lu bare bare ci khasida yi den amna sax ñew na ci alcorane tamit mais dingo ci khasida yi bu sutu boy lire lu melni matlabu shifa'i ak sindidi dina bari lu fay ñëw ni wali ja'al al mawt rahatan wa mafrahatan sin nga xamne suñ bu ma bi di ñaan naan yalla defal ma ija'al defal ma. Kon lolu mo bob non lolé firi ta ayn mo fa nek. Kon boko don deg diko jaawale ba xam hala wala hala ayn mo fa nek. Kon waja'al wali ja'al ya waja'al non lañ koy liré. 6e bi di firi moi ñu koy wax ci arab shahrun. Kon bo deglo bu baakha baax xamne fofu ha neew fa ay neew fa mi ha mo fa nek muy deuxième lettre mo bi shahrun comme shahru ramadan dango deglo bari ñu koy wax shahru ramadan wer muy weru ramadan. Kon shahrun bi fi wer ni lañ koy bindé boko dan bo degge tamé kenen diko wax mo nuru la ha wala mo nuru la ha wala absakh fula mo nuru la ayn wala mo nuru la ha xamné kon ha mo fo nek te ha liñ ko la lire shahru du shahru du sha'ru shahru ta sha'ru sa boko waxe mom sha'ru dafa am signification benen dafa am signification ci arab. Comme par exemple bo jëlone ha bi ni remplacer ko ayn muy sha'ru sharon lo karaw lay firi karaw manam suñ karaw yene suñ bop ni karaw lol moy firi motax prononciation arabe xawa sensible le am nono yaqé mo bi la ci prononcer ko ñeneen dang ko joxam benen signification ndax ci ben haraf rek ci nang koy prononcer dina am benen signification bo jox mo bi ke ni mara do. C'est ce qui est mot bi di fi adorateur ñu koy wax abidun
Madame, comment ça me signification exacte bi français mais bu ko ci bu ko googlé def man lu la gis lu gëna jégué mais moy jaamu ka moy kuy jaamu suñu kuy jaamu dara kon abidun bo démé ci suratul kafirun dim ko fa fekk abidun kon boko dé lo bax xamné amul ha amul ha mais ayn la am moy première lettre mobini moy abidun comme ci sourate fatiha iyyaka na'budu na'budu mok abidun mi ñu bok fami ma na'budu yow rek lañuy jaam yow suñu borom wala ana abidun man nekuma di jaamu bo ñew ci xul yi ayul kafirun fofu dañ ko fekk exactement bi non wala abdullah ki jaamu ma jaamu suñu borom bi abdurrahman jaamu aji yermene ji kon ñom ñep ñoo bokku fami 8e mot bi di firi aimé wala ben mot ci mot arab bi firi aimé ma bari na ay mot muy ahabba ahabba alif bi dafa am fatha man dafa xaw la qatu ay fatha ba ngi nonu kon ahabba kon bo delo ba xamne fofu ayn nawfa ha nawfa me ha mo fa nek muy deuxième lettre bi ci mobi ahabba bo dege ma qasid ahbabtu kon bu fekkene da nga jang qasid ahbabtu xamne fofu kon ha mo fa nek ha new fa ayn new fa amna dina mobi ak famem bari na limuy ñew ci xasse de señ bi mom lu bari sax nak wala turu habib habibullah xam mo soppe suñu borom bi habibullah nga xamné ni ñing ko bindé ha bi habib ba ak ya bu ngey xëcc habibullah xamné mo soppe suñu borom bi légui moko gis nga moko ahabba bi ñoo bokk fami ha bi ak ba bi day ñoo ba lay comme dama lay wax sank fe rek day ay quelques ki lay doon mais dang ci mëna teug ay mooy bari bari ñom ñepp bokk signification wala bokk ci luñu jëm kon ha habbo wala ahabba bobu non foko déggaté moki mbokam ha mo fa ñoo mais du ha dua bu ñëw ci 9e mo bi di bahimatun nga xamne moy firi animal wala bet amna yenen mo wala benen mo bu gëna ci bu ci arab bi firi animal waye bi tamit dina firi animal ba hi matun kon bo delo ba xamne fofu amul la ayn amul ha mais ha mo fa nek muy deuxième lettre mo bi tabi ni ñaari ba mo fi nek ba hi matun kon bo deglo ba fini xamne ha ayn no fa ha no fa ha mo fa nek te da ngay gis sax ñun wala fi def ma dañuy abbu baat bi ndax dañuy wax bayima daf melni dal xawma gëssu mako nak pour am ci luma leer leen da way dal xawna nu rog luñu abbu ci arab bi parce que fi bahimatun lañuy wax te ñu naan bayima yi kon lolu mo bobu nonu ha mo fa nek ha new fa ayn new fa 10e mot bi di firi cord ñu kay wax ci arab hablun kon encore bo de lo ba ha new fa ayn new fa me ha mo fa nek di premier lettre mot bi ni bo ñewé ci suratul masad mi tabbal yada abi lahabin dang ko fek fofu non fi jidiha hablun mi masadi hablun kon hala duha duay bo ñewé ci 11e mot bi di firi connaissance ñu ka wa ilmun fi abkila sukun la dafa xawal la qatu kon bo di lo ba ilmun ha neufa me ayn mo fa nek mi premier lettre mot bi ilmun di nga deg ñu nan di alim la borom xam xam ñu na alim la dang ko deg lu bari ci borom xam xam ñu kay askale lu alim nga xam na ñi leen ko bindi alimun mom dañ ko ab ci arab carrément ndax ñi arab sax borom xam xam
dinako daka dinako woy alimun lola lola alimun di fili ci arab kon mok mok alimun bi ño bok fami batay ci xam connaissance yi mel non lay firi kon batay lol boko dege hanewfa ha hanewfa mi ayn mo fa nek dina ñew lu bare ci alquran ak khassine ma mashallah manam alimun gi alimun ya'lamuna ta'lamuna yoyep day répété wu bare boy durus ak boy jang alquran kon bo mo ne kon 11e mot bi bu ñewé ci 12e mot bi di ibrahima kon bo delo bax fof non ibrahima xamné hanewfa aino famiha mo fa nek nek 5e lettre mot bi ibrahima di turu yonante yalla ibrahim alayhi salam kon deuxième exercice bi dañu joxe won 6 mots moy ñu bayiléen ngeen dem xoli signification yi ba paré ngeen bindal ñuko ci ni ngeen ko déggé ba xam ha ngeen fa dégg ay ngeen fa dégg wala ha premier mot bi ñu waxon moy arshun kon bo déglo ba xamné ha neufa me ayn mo fa nek moy premier lettre mot bi arshun nak mi ngi firi aras mi firi trône ci français di firi aras manam trône bourda ah ben boudé luñuy wax ñun jëmele ko suñu borom manam aras lañuy wax kon dé mëna aras bop sax bi olaf yi di wax olaf encore ni ma japp da ko melni da ko ab ci arabi xaw ko wala fiisé ñaan malaka yaangi jaayu ci aras wala di yalla bokki sa yiñ takké ci aras nga xamné moy trône suñu borom nga xamné mom rek kay bour kon trône même trône bour yi ñi wax fi ni bour yi aduna té mé seeni trône arshun lañ leen di wax ci arab deuxième mot bi ñu waxon ashabun alif bi dafa am fatha batay ashabun kon bo de lo ba xamne fofa ay neufa ha neufa me ha mo fa nek muy 3e lettre mo bi ni kon ashabun di firi compagnon ay andano manam say ci ay andano lay firi comme lay nga deg sahaba manam mok sahaba ño bok fami leg manam sahaba ak ashabu danaka dañ leni man utiliser comme ay synonyme amna différence pour ndaw bu ci nek leg mais ño bok liñu ci sahabatu rasul ma sahaba yati sallallahu alayhi wa sallam ashabu rasul tamit dañ ko wax kon lolu moy deuxième mot bi ashabun ha mo fa nek troisième mot bi di jahila kon bo de lo bu bax xamne fofu ay ni neufa ha neufa me ha mo fa nek jahila moy deuxième lettre mot bi ni di verbe di firi ignorer ci français manam rere mbir da nga degna diw de jahil la wa jahil giso jahil tamit dankay wala fi dankay wax kon batay mo tamit damal dagn ko ab tamit ci arab xamna ñi lañ koy bindé jahilon am ni exactement ab jahil bi olaf di wax boko bindé boko bëggé wax tamit ci arab exactement nu nga koy waxé ci arab jahilon ki am jahil la wala ñu naan jamono jahiliya muy jamono yi nga xamantene avant l'islam di ñew ci tariikhul islam dañuy rafetru ko jamono bop nonu jamono jahiliya dañ dégg ñi conférence ak ñi waxtaan ci diiné diko wax lu bari nan jamono jahiliya ci avant l'islam di ñom kon ñom ñep encore une fois ño bokk fami manam jamono jahiliya moy jamono reer ga avant l'islam di ñom l'islam ñewé la fi ak reer juulé kon troisième mot bi mo nekkon jahila ñu koy bindé ak ha quatrième mot bi di rahmatun tabini dafa am ñaari damma rahmatun kon bo deglo bu baakha ba xamne fofu ayni ñu fa ha ñu fa ha mo fu ñu
هناك دازيم لا ترمبي رحمتون رحمتون دي في يرمني دي في يرمني تي على ما ميزيكورد بيفيانس كوم نينكو انديانون كوم رحماني موكي كي موك رحمتون بيني بوك رحماني موي سني برومي اجير مني تي رحيمي اجير مني الله اللهم ارحمنا ارحمنا يا الله يرمنو باتي باتي رحمة الله مع رحمة الله بني ديغ تي بيقولوا في كتب رحمة الله ني ني يقصد رحمة الله جيلا رحمة الله ياك كون رحمة الله ولا في زيكو كون بعد بوب نونو ها اصحف الله ها موفنك دو ها دو عين بو نيو جي سانكيم موبي دي ني موي ركعة ركعة raka kon bodi lo ba xamne hanufa hanufa me ayn mo fa nek muy dernière lettre bi raka nga xamne verbe la di firi ajunier moy boy record moy record bo taxawé ba seug non tek ciap sa ñaar loxoy ci wom bi lol na arab di wax raka ci la raka joge ma raka ma ba ci arab raka lay wax rak'atun rak'atun mi xamne moy firi ben rak'a xamne encore une fois ñun olaf yi dañ ko abbi ci arab da yakarna ma ben rak'a ñaar rak'a ñett rak'a rak'atun ben rak'a moy firi lool kon rak'a ak rukoo ay kay da nga war rukoo moy lool ñun tamit olaf yi dañ koy wax rukoo bo se dinu japp sa ñaari woom yi non bo julli kon rak'a bobu non ak mbokam ayn mo fa nek hanewfa hanewfa bu ñewé ci 6e mo bi mu ñu waxon moy jawharun bo de lo bax kon ayn newfa hanewfa me ha mo fa nek di 3e lettre mo bi jawharun di firi bijou yow harun mom ab nola fi du verbe nola carrément non di firi bijou wala jama ganjar dan la ko olaf yakana di waxe ganjar kon lool mo ne kon correction exercice ñaar exercice yep ni am yakarne xeyna da buñ ci paré dañ xamé lan moy ha ak lan moy ha ak lan moy ayn ak xamé bu baaxa bax ni leen di prononcer différencier ko ba buñuy lireti ak buñuy jang dañ duñ ko dootu ñuko jaawale ku ci am ay question yu dessay leer ba légui yo bëgg leerlu man nga ko yonne ci groupe bi wala nga bayiko ci commentaire bi inshallah luñ ci mëna tontu dinañ ko tontu والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.